suuli nag yóbbu ci armeel ya lu raglu la képp koo xam ne bëgg nga waaru bàmmeel doy na waare noo mën a toll ñu gasalu loo xam ne buñ ko tiimee dañuy jàpp ne xajoo ci fexe ba dugal la ci suul la wacc la fa dem ku mu waaru dara mëntu la waar loolu moo tax ku ne war nay dem ci armeel yi di fekki rob yi waaye di waaru li na ci sa bopp ci àdduna ak jaay lu amut mu dañ ndax foofu rek ngay mujj noo mën a toll foo ngay mujj loolu nañ ko bàyyi xel ñaari anam nag moo am ci li ñuy suulam néew li ñuy wax laxd ak li ñuy wax shaq laxd bariwut fii ndax bu dee suuf su dëgër lay am dangay gas am pax niñ ko baa ko def fii ba noppi nag ci penku nga gasaat fa meneen pax ci xibla bi ba néew ba xaj nga dugal fa néew ba jël lu mel ne li ñuy wax labine nga xam ne mooy karo yu mag yi tey sësale ko ci moom làq néew bi nga xam ne pax mee gasoon boo koy suulaat paxam kese ngay suul loolu mooy li gën bu fekkee suuf si dëgër na yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam noonu lañ ko dencee bi mu génnee àdduna ñaari gaskati néew ñoo nekkoon Madina Abu Ubayda Amir ibnu Jarrah ak ku ñu wax Abu Talha Zayd ibnu Sahl Abu Ubayda moo daan gasal waa Makka te moom shaq la xamoon mooy ñaari kër li ñuy tudde fii ñaari kër da ngay gas pax mu yaatu gasaat ci digg ba suuf meneen pax Abu Ubayda waa Makka la daan gasal noonu loon gase Abu Talha moo nekkoon Madina di gasal moom laxd bi saxaaba yi woote luñ koy defal ñu ne yàlla na nga tànnal sab yónnent li gën daal di yónnee Abbas radiyallahu anhu yónnee ca Abu Talha yónnee ca Abu Ubayda yàlla dogal Abu Talha njëkk a ñëw ñu ne kon moom la ko yàlla tànnal moo ko gasal laxd ñu denc ko ci sallallahu alayhi wa sallam kon laxd moo gën waaye bu dee yonent bi alayhi salaam it yokku na ci waxoon ni al laxdu lana wa shaqu li gayrina am ñu ko firee ne ñun ñi dëkk ci suuf su dëgër laxdoo gën ñeneen ñu dëkk ci suuf shaq am ñu wax ne jullit yi ñoomam laxd ahlu kitaab moom shaq lu ci nekk dégg nañ ko noonu waaye li leerul daal nga xam ne ñu bari xamuñ ko moom mooy li ñuy def ci barab yu bari gas mel na pax teg ci néew bu sotti suuf ci kawam directement noonu ñaari xeeti yi daal lañ jàng ci téere yi ne bu ñuy suul ab néew nañ ko laxd mbaa ñu shaq bu ñu mënta def laxd nañ shaq ci shaq bu ñu ko defee mooy gas mel pax ci digg bi bu ñu ci dugalee néew bi dañuy wut labine yooyu ñu waxoon lu mel ne ay karo yu mag muuree ko pax mi ba nga xam ne booy suul pax mi moom doo gis néew loolu it maa ngi gis ne ñiy defar yi ñuy xàmmee néew ba yooyu lijjantiwaale woon yu mel noonu doon na baax ndax garab yi ñu dagg moom garab dañ koy jariñoo waaye ku faatu ñu dagg garab dana tax bu yàgg garab dootu dund waaye mën nañu defar tey yu mel ay labine yu mel noonu di ko limaale ci bagage yi nga xam ne moom la ñu waajal néew bi ñu xam ne bàmmeel bi ñaata labine moom la soxla ku faatu ñu indiwaale la ko moo gën bant yi wër te mooy cosaan lu mel noonu it du mën a nekk boobaa dana dimbale nit ñi te it dana tax bu ñu koy suul moytu sotti suuf directement ci kaw lu mën a xew nag def nit ci gaal di ko suulaale moom lépp ko gën lépp ko gën xanaa ngànt am ñun la mënees koo daje bu ñu ko dajee mu explosé wala yu mel noonu ñu bàyyi xel loolu mbokk yi bàmmeel it jërul xóotal sax na ne kaw suuf mu ëpp yërmaande biir suuf gas na nga met ci suuf ngir suul néew déedéet nañ gas loo xam ne du xeeñ rab du ko mën a sul waaye jërul muy gudd yenn xóotaay yi yenn xóotaay jëru ko ndax kaw suuf mu ëpp yërmaande biir suuf nit it bu faatoo fa mu dëkk ñu suul ko fa mu faatoo moo gën a yey fa mu gën a fa mu dëkk moo gën a yey ndax gaaw a jébbal gaaw a suul nit bokk na ci li ñu tàmm waaye nag dagan na tuxal am néew ngir ngànt aajo nit koo xam ne ay bokkam ña nga dëkk bi def sàngam nga bëgg fa yóbbu wala foog fii mu nekk ragal nañu bu ñu ko fi bàyyee lor mën naa am moo tax nit mën naa faatu ñu suul ko ba noppi suliwal bu ñu ragal ci suli ko lor nit ki dañ koo suul ci pegg géej bu yàggee ndox mi dana ko suli mën nañ ko sul yóbbu feneen wala suuf soo xam ne dañ faa yaakaar barke yaakaar biir maa ne yàlla ndax lu baax la fa nekk ci yu mel noonu sañis naa tuxal am néew yóbbu feneen dañuy tere it nag nit bu faatoo ñu suul ko ñuy tabax fi mu nekk bu fekkee armée la yu ñëpp bokk moom tabax ko dëgënu
ki faatu liñ ko suul la ci moom kon la ngay tabax àq jàmbur la. bu fekkee it puukaréewu ki faatu moom ñii la toll yërmut ak nit ñi kon nañ ko tabaxal lu wuteeg nit ñi loolu boo dëgganul amma bu dee ngir xàmmee ko dong te fiñ ko suul suufama àq keneen néew fi loolu fu xaw Maalikee daganal nañ bu puukaréewu taxut jëroo alali jàmbur jox ko jëroo àq jàmbur jox ko fu xaw yi neen dagan ci Maalikee mbokk yi nit bu faatoo ba ñu suul ko ci bàmmeel bàmmeel ba xubus la waqfu la ci moom fii ak lu bokk ci néew baa ngi ci kenn sëñ te tasaruf baa bi leneen yàlla na yàlla doolu yërmaane Cheikh Mamadou Cheikh Sidil Muxtaar bi muy tëj armée li ñépp xam nañ ne ñi ngi doon xotti war ma ay julli yu bari fekk nit mu faatu ñu daal dajale yaxee toj nangam daal di suul keneen bàmmeel waqfu la ci borom fii ak lu bokk ci moom ma nga fa wari su caa def leneen wari su caa def leneen bu seeyee ba jax tàkk nag mari sa faa suul keneen waaye nañu moytu dox ci kaw bàmmeel toog ci kaw bàmmeel moo tax armée leen nos ko baax na lool léegi ñu def baqiya am nosu tegu ci yoon lu am solo yal na yàlla dëgëral bokk yi koy taxawee waaye yàlla na yàlla dëgëral kilifa gi joxoon digal yi sa yal na ko yàlla sàmm doon ko yërmande kon bàmmeel des ci toog te loolu bokk na ci li dim nit ñi wutal ko ay yoon ak i jaar bu kenn du joggi ci kaw bàmmeel bu ñuy yóbbu ab néewin nag li gën mooy ñi koy robi nañ jiitu ndax da ngay tinu ki ngay tinu da nga koy jiitu fu nga jëm nañ jiitu dox moo gën su ngànt amul waaye mel ne lu barab yu sori yi nag mën na saa dugg waaye nañ waaxu bu kenn yor ab néew dox dànk bu kenn yor ab néew di yëkkati kàddu ak kàddu ga nga yëkkat lu mën a doon laa tutbaxul janaazatu bi sawtin wala naar nee na ab néew kàddu du ko topp sawar du ko topp mbokk yi li ñu soxla bu nit faatoo ñépp ne teg di xool néew bii di xalaat ci bi muy ànd ak yow tey ma nga nañu teg ci gaat di ko suuli yow kañ ngay dem loolu la ñu soxla ci nit waaye yëkkati ay kàddu di jàngat di sikkar ak yépp dañ koy tere ñi ñaa ngi koy def rek nag waaye lu ñuy tere la waaye tekkeeral jooju kenn koy di xalaat sa bopp kañ la sa bis di ñëw waa ji fu mu jëm lëndëm nga ñu ko nar a yóbbu loolu lañ bëgg nit ñi di ci xalaat moo tax néew deesu ko topp ak kàddu waaye deesu ko topp ak sawara ndax gàddu gu ñaaw la jigéen nit bu ñu koy suul bu ñu ñëw rek daal di teg noonu nañ wut mbalaan tiimale ko ba nga xam ne ñane ci biir dong ko gis yi ci bitti bu ñu seen dara ci moom loolu lépp ci wormaal ko tey la bokk ndax buñ koy teggi di dugal dara mën naa feeñ ci yaram wala mu feeñ ci mbalaan càngaay la loolu lépp lañ bëgg mu làqu kon naam ñu ko tiimale ko dara buñ dugalee ci pax mi defar ko noonu ñu ko baaxoo defar yamale ko def yépp defar bopp bi defar yépp teg ki takkuun yi teg labine yi nag ba kenn gisatu ko ñu door a nag suulaat pax bi buñ koy suul nag ku ne ca wet ga bëgg nañ nga jël sa ñaari loxo tibb suuf ba mu fees bu njëkk bi nga ne minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa nit ñu jege jàpp ci jàppale ni mu lay suul ko bàmmeel it dañuy bëgg ñu jegeenal ko yëkkati ko tuuti mu nekk jigéen ñu xàmme ko ñaanal ko néew bi bismillah wa ala sunnati rasulillah ñaari néew it kenn du leen boole ci benn bàmmeel lu dul ngànt am ñu bari faatoondoo te xajuñ fi mën nañoo gas benn bàmmeel dugal ci ñépp waaye ngànt koy war mbokk yi mbokk mi faatu na suuli nañ ko wan nañ ko ginnaaw yonent bi salaam nee na balaa ñu ko doon suul di dem keppet keppet seen dàll yi dana ko dégg dañ koy dekkal malaaka yi ñëw tàmbali ko laaj taxawaay bu raglu la mbokk yi kon foofu nañ ko ñaanal yàlla yërmaane ak njëgal